seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Sey borom tawféex di fajkat cosaan booy jëfandikoo gàncax ngeen mën koo fekk ca Dakar Touba Kaolack Thiès wala saxi Ndar ngeen mën ko nag jot ci 78 585 34 34 78 585 34 34 moo leen di may seen sket. Tabaski ren bi bu ren bi ku nekk das bakam pour mën a rendi ay pexe teg di pour feet bi lu ñu la wax suba dinañ ko weddi jigéen ñi bëgg ay cheveux yu cher ñu ko sekkal da yor ñu xeer bàyyi gën a dëggal fit ñi liggéey di fay ku weer ku nekk ak pexem ñi doñu doy waar yoru ñu bu ma noppi di la dig xaar ta sa yaakaar sa soxna di la xam di samba Allah tabaski ren bi doy na kaa ku nekk pexeem tabaski ren bi doy na kaa ku nekk pexeem tabaski ren bi doy na kaa ku nekk pexeem tabaski ren bi doy na kaa ku nekk pexeem tabaski ren bi doy na kaa ku nekk pexeem tabaski ren bi doy na kaa ku nekk pexeem tabaski ren bi doy na kaa ku nekk pexeem tabaski ren bi doy na kaa ku nekk pexeem maa ngi ci affaire xaalis ci machinerie de la calcul yi. xam nga moom fu ma waay fekk maa ngi ci mbirum xaalis. waaw calcul yi moom. xaalis daa doy waar. yow nag gis nga yow. sa mbir yëpp jànga yëpp xaalis la rek. xaalis a yor réew nag. Kaaw. boo buggee dégg dëgg. réew mi xaalis a ko yor. soo ko yorul gars yi duñ la considéré. doo dox da ngay raam. te dox. waaw naka professeur boobu fii ñoom moom xaalis rek la lay jàngal machine ak calcul. jeex loolu laa ko jëlee. calcul xaalis kese loolu laa ko jëlee. léegi nag soo gisee ma ñëw nii. mooy li amoon daaw si kar yi. augmentation dafa am. waaw ndax léegi affaire bi dafa gën a dox. ñuy dem Makka. ñi nga xam ne ñooy dem Makka yi. ñoom yépp tey ñëw si man tey wooma day wax ma ne ma Kaaw dama soxla kar ñu wax ko ba daanaka commande bi yóbbu la kar yi léegi nag damaa ñëw pour nga dolli ma 50 kar. Baye Mor liggéey bu doxee dañu koy doxal dégg nga man bokkuma ak boobu nga baal ma sax bu bëgguma di wax si boobu dëgg la waaye bokkuñu ni ñuy liggéeyee mën a xam moom maa ko gën a neex làmmiñ maa ko gën a neex ni ñuy waxee ak client yi moom déggul olof sax bu baax di wax ak client yi sax day juum sax day saaga client yi du ko tey ko nax man nag dama bëgg nga jox ma 50 encore nag xam naa ne balaa ñuy wax tabaski bi damay jeexal. waaw dama ne woon sax duma dolli xar parce que ni business bi ni ngeen koy businessé fi mu ne nii maa ngi gis ne daal doxatul. waaw doxatul daal gis naa ko. comme nag nee nga ñiy aji Màkka ak yooyu yëpp ci yow la ñuy wutee xar ci la ñuy jëndee xar li nga bëgg man dinaa la ko defal dinaa yëkkati juróom fukki xar tegaat ko ci sa loxo. alhamdulilah rabbil alamin kooku moom am ci waaye nag na nga ko teg ci yoon rek. Kaaw bëgguma cee dégg lu ma métti de. mus nga ma gis ma dem dérapage. mus nga ma gis rek ma dem dérapage. loolu rek la. man Baye Mor man gor la. min ko mi bii pour la Baye Mor. man doomu pour la. xam naa loolu man du ma waree du ma def naka su dul noonu. bul tàng Baye Mor man boo waxee loolu dafay presque ñaata at man ak yow ñu ngi liggéey. boo waxee lii day mel ne man damay wax lu ma warul wax. maa ngi jégalu. maa ngi jégalu. man dama lay doxalal. maa ngi jégalu xam naa bi yoon du ma jooyte. dëgg la. ala ni seedi mu waaye taa du ma jooy. man daal yàlla baax. jërëjëf kontaan naa. waaw man kay dama bëgg a xam kañ la kari di ñëw. kañ ko ko soxla gannaaw suba dina baax. waaw. gannaaw suba ma wàcceel la xari bi ci des mooy xar yi ñaata nga leen koy jaay ngay jaay xari bi. kanaa léegi day naa kari kay yu wax naa
benn 88 000 82 000 81 000 85 000 83 500. nag da ngeen leen waroon def 100 daal ngeen waroon def xar yi. waaye Mor soo ko buggee jaay quantité mu gaaw mu bari nga dajale ko jaay ko il faut tamit da nga ko mais soo ko buggee tàngal waaye Mor du neex na. waaw defal 80 garaaw. sa xol bi dafa rafet. gannaaw suba ma wàcceel la xar yi. alhamdulilah jeex na yow ñoo far yow jàmbaar nga. yow jàmbaar nga. jërëjëf. jaaraama waay. jërëjëf. Tabaski ren bi bu ren bi ku nekk das bagam pour mën a rendi ay pexe teg pour fendi lu la wax suba di ko weddi barki Rasulullaay wutub xaalis dañuy wax waaye métti na de. yow kay xam naa seen las ngeen seen xam nga ni ngay kut dugg ci mbir yi rek moo tax it ngaan bu rëy de. li ngay waxee ni ngay kutee wallaay di ngay kut def métti. waaye na ngeen def ak coon na. waaw naka mu. ñu ngi nii rek ñu ngi las rek. waaw las leen rek. waaw mbir yi moom. waaw nii rek. dangi rek. dangi rek naka xar ya. xar yi macha allah. waaw ndax nee na nit. santul nit doo sant yàlla. waaye yow moom sant nañ waaw man sax loolu moom indi woon. pour mu waxtaan ak yow tuuti. ndax dafa am xale yoo xam ne dañoo ñëw foofu. mooy xale almuudu yi. dañoo bëggoo defaat beneen commande pour ay kar yoo xam ne dañ koo war a libéré joxe ko loolu moo sax mu profité ñëw ci yow pour waxtaan ak yow pour nga kool noo ma dolliwaatee ay kar parce que daana kar yi ma yor moom dem leen yeew noonu rek waaye lépp jënd nañ jaay nga lépp. waaw jaay naa kar yi moom presque kar yi jeex na te maa ngi amaat commande boo xam 100 kar yoo xam ne dafa taxaw nii 100 kar waaw xam nga man Baye Diop boo ma xoolee xam man melu ma ni kaaw man damay liggéey mais kaaw moom liggéeyam yëpp nekk foofu tappaas kale yi jigéen ñi léeg-léeg mu tapp jéegi léeg-léeg day fekk maire yoo xam ne sax yow kaw ma kaaw man lan moo ko dal ay maire yoo xam ne seen ween nii ñu ngi wàcc lappak moom daal jigéen amu ci ngor moom foog na ne àdduna jigéen tam. baa du xaalisu xar mi lay tee di ko lii. moom laa lay wax de dama lay sàcc rek wax la parce que man moom awma sax ay waxal nit naan ay nii wala waaye ay nag del def par des jours yu ne nga jaar foofu nga jël sa xaalis. yàlla baax waaw man moom lu mu sekk ak yow. xanaa ma dee sa xaalis. dama ne woon sax du ma joxewaat ay xar. man loolu laa wax dama ne fi mu ne nii moom arrêté naa du ma joxe ay xar. téet man moom commande bi ma am. yàlla def na bu soobee yàlla xaalis nga ciy gaañ waaye doo ci perte. yàlla baax na léegi ñaata laa lay jox yow. 100 kar nga may indil kar yi nag waxaale naa ak ñoom. ba ci kar pour 110 000. laale loo laa leen ko mun a jaayee laa leen wax de 110 000 timata hay mbuudu fellataa heen 110 000 tig waaw te gis nga jërëm nag dangay fekk nag nga change gis nga kaaw mi danga koy wutal mu jaay tisi dangay fekk moo nga boole ko ñoom Tidiane Daamu ñu jox ko ay tisi mu jaay tisi yow xamoon ne ñoom kaaw duñu ay jaaykatu kar jaaykatu tisi la danga koy yóbbu ci bëccëg yi tisi yii nga koy jox commande tisi muy jaay tisi. xool naa ba xool waaye yow yaay jaaykat bu mag yow yaay jaaykat bu mag moom ay 70 000 kay 80 rek lay wax. voilà man dañoo xam kar ñun kar duñ ko jël di ko bazar man kar yi 110 000 fellataa hay mbuut timmataa heen 110 000 rang 100 kar 110 000 koko kaalis duma la ko kay naa la jox sax booy sax ni mu def convaincre leen pour ñu jël kar yi maa ko parce que yow fi mu ne nii loo jaay 110 000 10 jëlal maa la ko mën. yow 100 laa soxla 100 rek laa soxla yow. baaga yow jeex na yow léegi mbir mu xar moo jaayee 110. 10 jëlal. njët 10 000 10 jëlal. tegaayam te bokkul ak sa fay. parce que yow da jàmbaar nga. waaye fekkal na xar yi teel a ñëw. gannaaw suba ñu wàcce leen. gannaaw suba ma wàcce la 100 xar. ñoo fa. boo ko wàccee rek boo yi jox ma kaalis bi mu jël sa enveloppe kaalis jox yow yaay jàmbaar. parce que man xam naa ne buñ defee buñ ne subal julli damay teel a embarqué. waaw bul moom kay jeex na moom bala ngeen a embarqué rek gisante leen nag man ba pare rek dimbali leen ma ci lool. waaw na woon fa woon. waaw ak bu kaalis. ku bañ xaalis. moo alir keek yaa yéen a gën a bëgg xaalis ñëpp ay leen nit ñi ak a bëgg xaalis.
yi réew mi xaalis la ñuy jaamu de nekkati ca xaalis ba moom du tàkk mu ku nekk pexeem ku ñëw ci moom am tawfeex. seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Seye borom tawfeex di fajkat cosaan booy jëfandikoo gàncax ngeen mën koo fekk ca Dakar Touba Kaolack Thiès wala saxi Ndar ngeen mën ko nag jot ci 78 585 34 34 78 585 34 34 moo leen doon may seen sketch. ñi dañu doy waar yoruñu bu ma noppi di la di xaar ta sa yaakaar sa soxna di la xaar di samba Allah tabaski ren bi doy na kaar ku nekk pexeem tabaski ren bi doy na kaar ku nekk pexeem tabaski ren bi doy na kaar ku nekk pexeem tabaski ren bi doy na kaar ku nekk pexeem tabaski ren bi doy na kaar ku nekk pexeem tabaski ren bi doy na kaar ku nekk pexeem tabaski ren bi doy na kaar ku nekk pexeem tabaski ren bi doy na kaar ku nekk pexeem